Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'unji billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli qal. Nasrun minallahi wa fatqun qaribun wa bashirul mu'minin. La khawla ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نتامبالي بسم الله الرحمن الرحيم مسلو سي كاتور بيغا خامني موي ابليس di sante yalla cianto go xamne amna ak tambali way amul ak yam di wax ken amul pexé ken amul kantan ndar yalla mom mo yor ndimmal mo yor ak ubbeku diko jox ci ay jaamam kumu sop di jullu ci sangu sangay di sayyidina muhammad demba mu ñew fi ci saw bi nek sayidina imam al mahdi alayhi salatu wassalam di wax salatu wassalam yalna nek ci mom ba ila yawmiddin ahi njabotam ahi sabab way ñu santat yalla mom mi ñu may ñu fekk wat jotay ju melni muy jotayu dara jotayu xam xam ñu tuddé li nga xamné moy waxtaan bi moy xam sa diiné té ñu wara waxtané ci buntu lab ndax lab moy li nga xamné moy duggal doomu adama ci mbolem jaamu yalla moy buntu bi nga xamné julit bi bu ko amul rek manam du mëna def jaamu yalla motax yalla né wa in kuntum junuban fataqaru mo gën nekké di andax janaba mu ne na ngeen laplu mo waxat si suratul mudassir ya ayyuha mudassir qum fa anzir wa rabbika fakabbir wa siyabaka fataqir lab bobu nak moy jitu moy lab bi nga xamne na ngay labal ci xol labal jëm ji ba mu set wicc ay bakkar ba mu set wicc mbollem du jëm ci lo xamne dafa yaq ab xol ba mu set wicc mbollem lo xamne dafa yaq lamagn ba mu set wicc mbollem lo xamne dafa yaq jëm sa jëm joy nak bu labé ba paré nak jaamu yalla bo manti def rek yalla man naka nangu motax yalla wax sayidina muhammad naka ya ayyuha mudassir qum fa anzir wa rabbika fakabbir wa siyabaka fataqir kon liñu bëgg wax kon buñ ko déggé buñ démé ci suratul baqara yalla ng fay wax inna allaha yuqibul tawabin wa yuqibul mutaqirin muy aya 222 yalla néna man dem bëgg ñi nga xamné ñom ñoy tuup waye tamit dama bëgg ñi nga xamné ñom ñoo lab kon tuup manam moy jema dab dabalat teccu wat say bakar jeggul yalla waye tamit labal sa jëm ba mu set wicc ci bakar ñi soga wax ndak lab bi lay duggal ci mana danga def jaamu yalla motax mu ne yalla dafa bëgg ñi nga xamne ñoy tuup waye tam dafa bëgg ñi nga xamne ñom ñoy lab alayhi salatu wassalam wax ne miftaul salat neena ciabi bi nga xamne moy ubbi buntu mu ne moy lab ci Allahu akbar Allahu akbar neena ciabi bi ubu buntu buntu julli buntu buntu jaamu yalla neena mom moy lab neena kon ku labul mono def ben jaamu yalla ha Allahu akbar chatatat motax mu wat ne la tah la tuhbalu salatu bi qair taqul neena duñ nangu julli ken ludul dafa and akhlaq ah ludul dafa and akhlaq
yone amna ay sew sew waaw yu ci am manam nit ku fatte def na japp mom jappana amugi andahlab fek njappam toj na ci digeunte bi mu jappana jappam tojul mu julli waxtu wa su ko julle su ko fatile ko ne kat bi mu julli labul ah du ci am bakar way dem day dem jappat mu ñew julli waxtu wa waaw waaw alayhi salam wax na man bokk na ci chartu iman moy ñaari façon lap yi nga jëm ci xous ba man ka def moy mu do wax sank bi zahir la bi batin la bi mom moy li feñ mom moy kula julli bané wala kula wirdalu né wala ku bëgg def ben jaamu yalla il faut nga japp wala nga sangu janaba ba nga tim moy façon lap yo ci duggal moy nak bi nga xamné moy batin bi mo neubatu moy nga jema setal sa jëmma ji ci ay bakkar jema labal sa bop ci sa ay ci ay bakkar waye tamit jema defar sa xol ba xol bi nek xol bo xamné xol ku meuna jaamu yalla la yalla wax né nga xamné ñoo gëm yalla dañuy dallo sen xol muna lan ci tudde yalla allazina amanu wattatma'inu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'inul qulub te yalla wax ñena kon ñe gem yalla buñuy dallo sen xol dañ ke dallo ci tudde yalla dafa yaatu moy ndax dama ne amna lenen lu meuna dalal ab xol ba nit ki tranquille du tudde yalla waaw mota kon moy nga label jëm ji waaw ci ay bakkar ak ci ay moy yalla wa zalika nak tawbat sadiqati min kulli zanb moy nga tup go xamne ak deggu go xamne da ngay genn ci bepp bakkar ak moy yalla ak tamit label ci xol ci mbolem li nga xamne kat mom moy bokalé ak shikki sakka ci yalla lool nak buñ ko bëggel lim ci lu gatt rek sayyidina al-imam alayhi salatu wa salam waxal nañu lam moy labbo ñu sanga bu tedd bob nga xamne bayiwul dara ndax lim wax ci labu xol lim wax ci labu lamagn bu ci julit bi gor gor lo rek meuna mucc motam wax wa onse comme ci khutbam yu tedd ya bi tarki hibati wal namimati wal kazib wal qiyanati wal qikayati kaseeran li ghayr mukhibakum wal qasad wal bukhd wal kibri wal qujb wal riya wa aqlisu lillahi al amal mune malen denk ju fuk yo xamne jurom yi lamagne kay tud jurom yi su xol lay nek mune julit bu ne lamuy wax na day adress julit yeb man na ci gor goru ba label bopam ci jurom yoy mune bi ci jek ma di denk ngene bayyi jew ndax jew moy wax lo xamne bu nit ki tewul do ko wax ba ila yawmitin mune ñaare ba ngeen bayyi rambacc moy fekk ñaar ñu and nga tass digeunte ba mune nak bala nga gor gor lu julli bala nga gor gor lu or nga fex sa lamagn mucc ci Allahu akbar Allahu akbar mune ba ca top moy nga bayyi dur moy nar wax lu dul deug wax lu dul deug waaw mune ba ca top nak mom moy nga bayyi tamit la nga xamne mom moy net li wax ju bari dem na diw nangam te diw ma ngay waxal kat famu tok ay sopem nekuñu fa su fa ko defé ay sopem naka diw ni la mel diw ni la mu ne kon nak nit bu ne warna fexé nak ba tet lamagnam ci lolu waaw moy tam nga bayyi uruj waaw mune juroom yoy la maña kay wax waye nak mune juroom yi ci xol lay nek wal khasadi moy kiñaan yontu neena ku iñaan du nek sanga bi ila yawmiddin alayhi salatu wassalam bu ci top mune bañal doomu adam warul bañ ben julit bay la wax nak khutba ba julit da fay bëgg mbokk julitam mu xarne ab julit lamu yene bopam mom la yene mbokk julitam ba sa top muy ak reuy mune ab julit du reuy muk
libas nang wax bu len reey reeyru mu ne reey la wo ka yello ku reey lu ba de malaaka ye jël ci wala mu ne yem jëf bul jëf mukk ba li nga jëf nga yem ko ci jaamu yalla lu man ti doon bu ñu waxe jaamu yalla lepp ci la bokk nak joxex julex dimbalanteex jappalanteex mu ne ab julit du yem jëf lo jëf nañ ka xet ndax fa ñu jëm yowmal khiyam jëf du fa doy ba ila yawmidin mu ne ko nak ab julit bu mu yem dimu jëf mukk dama julli juni rak koku julli sa bop dama dimbali diiw koku dimbali sa bop mu ne ba sa top moy ngistal mu ne ab julit du ngistal waaw loy def def ko ngir yalla lo def ngir yalla yalla fay la waye mu ne lo def ngir ngistal mu ne man yalla ma genn ci ba set wit mu ne nak genn yewena seen jëf sel seen jëf ngir yalla rek ka tax kon nak mu ne la bobu nak su amé paré julit bi ci lay mëna déforo ci li nga xamné mom moy li nga xamné mom moy ciosanu diiné moy julex orax nata asaka ak makka mu ne yoy yep genn asaka mu ne ci la xol bi nak mané la bi wax mané sa xol bu labul ci li ci fukk yi seen al imam wax mu ne kon dëk yi nga xamné moy jaamu yalla yi so mo ci ding ka sargané so mo ci ding ka sargané kon dëk ñu dugg ci buntu lappi mu wax na lapp ñaar la taharatul khaddasi khabasi ah taharatul khaddasi moy toj mu mak mi ah toj mu ndaw mi Allah.